Ma di fa parada ndune acha kontan kontine mer maîtriser dem nañ fi nga xamne moy diwanu njanjay fatik fangsi club agnes jogo ñoy wote le 13 avril diwanu njanjay fatik aren ngor sindour tegal len juromi nak ak li nga xamne moy 30000 francs cfa drapo bañu tudé ko ko nga xamne moy alhaji boubacar mbodj waye ken du invité d'honneur ya doomu njanjay fatik lañ fa invité boone njanjay fatik nga ne pierre ne Alexi Kangane grand Ismaïla Ndiaye borom patrie ngane ki nga xamne nak moy As Malik ñoy ñoy invité d'honneur ya animation Agnès Diogay lay joon ak Ndey Ndiaye de Ndiaye Fatik wat ak ki nga xamne moy Palo doomu Ndiaye Fatik ñoy animation ba kon sama gaay mbeuri amateur yi tout droit le 13 ñu dem fi nga xamne moy Ndiaye Fatik acha rang muy Zar TV abonné ak partager doomu Ndiaye Fatik yangong ken du grand Ismaïla Ndiaye waye ken du Alexika son ci lamb lol air bu xele yi jog mu jog di len pindi air bu ne la ko xele yi di wo di ko sonal ndeysane koku moy kan Alexika acha tout droit ñu dem fi nga xamne